asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki juróom yi mbokki taalibe yi ba léegi rek comme ni ñu ko baaxoon a dëppale saa su ne ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bindum Serigne Modou Fatou mu Cheikh Massamba ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy liggéey diiru weeru koor gi fii ci kër Serigne Touba gi waaye ñu gis noonu rek jëwriñ Serigne Dame Café nekk noonu ba léegi rek ci machine café gi ndax ku ne xam ne ne moom café gi moom saa su ne ñu ko baaxoo dëppale noppi na bañ koy distribuer ci li nga xamante ni moo di commission yi ndax ku ne xam ne ne bu julee takkusaan rek mbokki taalibe bi dañuy ñëw ngir jël si café gi ngir teel koo yóbbu ci li nga xamante ni moo di lal yi waaye gis ngeen noonu rek machine café gi nekk noonu waaye nag jëwriñ nekk noonu di sol li nga xam ne moo di café yi ci machine bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Dame Café ak mboolem personnel bi nga xamante ni moom la àndal ci liggéey bi nga xamante ni moo liggéeyal Serigne Touba waaye jaare ko ci soxna maam Issa Mbacké gis noonu rek mbokki taalibe bi taxaw noonu ku ne indi sa bagaan bi nga xam ne fi ngay def café gi ngir mën koo yóbbu ca li nga xamante ni mooy lal yi waaye nag gis ngeen teraanga yi am solo yi lépp rek mbokki taalibe rek ñoo koy jaayante ngir mu jëm ci liggéey bi nga xamante ni moom la soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba di def fi nga xamante ni moo di résidence Xaadimu Rasuul waaye nag jëmale ko ci li nga xamante ni moo di mbokki taalibe bi nga xam ne waxtu dog bu jotee seen xel du dem fenn fu dul fii ci kër Serigne Touba gi fekk fii ndaw yi nga xamante ni ñoo fi nekkal soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu jox leen ko kon ñu ngi koy jaajëfal baax moom soxna maam Issa Mbacké ak mboolem taalibe yi waaye nag gis ngeen sàppe yi ba léegi rek comme ni ko baaxu dëptale saa su ne soxna yi ñu ngi nii toog ci sàppe yi ndax ku ne xam ne ne dog moom mën nañ ne lu si des daanaka bareetu waaye nag gis ngeen sàppe yi góor yàlla yi ndax ku ne xam ne ne moom fii moom liggéey bi ni muy defee dañuy ber soxna yi waaye ber li nga xam ne moo di góor yi tax na sàppe yi góor yàlla yi ñoom tamit ñu ngi nii macha allah ñu toog di taaxirlu li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah waaye gis ngeen rek soxna yi ba léegi comme ni ko baaxu amalee saa su ne liggéey bi moom nii rek lay doxee góor ñi sa góor ña waaye jigéen ñi sa jigéen ña macha allah sàppe yi nekk noonu waaye nag ñu jaajëfal baax a baax mboolem personnel bi nga xamante ni ñoo fi ne ba liggéey bii lépp jàppandi waaye ngeen doon jëwriñ Serigne Omar Fall Samb bu nekk noonu di jàmbaar moom tamit di koy dimbali soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci li nga xamante ni moo di liggéey bi macha allah waaye gis ngeen noonu soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bindum Serigne Modou Fall mu Cheikh Massamba ñu koy ñaanal baax a baax mu yàgg loolu ànd wér liggéey bi yëpp rek moom moo ko fiy def waaye ku ne xam nañ tey ji nag moom dafa tombé appel bi nga xam moo di appel Sarsara ji waaye nag soppay soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café yi ñoom tamit ñëw nañ ak seen teraanga waaye ñëw nañ ci bis bi nga xamante ni moo di appel bi ngir fas yéene buñ dogo mën a appel ñu mën koo teewe ngir seen mbokki presse yi ñun ñëpp rek teew nañ ngir dogu si waaye nag sunu paree rek daal di def li nga xam ne moo di appel bi nga xamante ni moom la soxna maam Issa Mbacké def ñuy waajal màggal ak Sarsara ji sécurité yi nekk noonu waaye nag ku ne xam ne ne fii nag moom Ahlu Café Touba yokku bala nga xamante ni moom mburu yi ñoom ñoo koy diw moom mucc ayib yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di seen yi lal macha allah waaye nag ku ne xam ne ne tey jii teraanga yi am solo yi Seydina Aliou Sarr moom tamit nag di jàmbaar waaye di koy dimbali soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café teraanga bi moo ko indi fii xam ne moo di Ahlu Café Touba yokku ba waaye boo demee kër Sëñ Touba sa Daaru Manaan it ñii la ko defee waaye na mu yebal jëwriñ sëñ Abo ñu indi xéwali am solo yi kon moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy jàppale soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café macha allah waaye nag sàppe yi nga xamante ni moo di Ahlu Café Touba yokku ba nekk noonu macha allah man de mbokki taalibe yi ñu ngi dugg ndànk-ndànk ndax kon xam ne ne moom sàppe yi day bari te it nag day fees macha allah ba tax na fu ne rek nit yi dañ fi daal di bawoo ak ci li nga xamante ni moo di sàppe yi ngeen Sëñ Xaadim nekk noonu te di jàmbaar waaye nag si ngeen mbokki taalibe bi nga xamante ne moom la feggool ci li nga xamante ne moo di lali macha allah ñuy jaajëfal bu baax a baax rek ba léegi rek soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye ngeen gis noonu rek soxna May Bousso nekk noonu waaye feggoog soxna maam Jaaxa Mbacké nga xam te ñoom kenn lañ ci li nga xamante ni moo di jëwriñu Ahlu Café Touba yokku ba waaye suñu yaay Fat Jaañ moom tamit nekk noonu di rancé biteel yi kon ku ne xam ne ne liggéey moom saa su ne nii lay baaxoo di doxee saa su ne nga xam te ne ku ne la nga xam te ne moo di sorol su jot ak incha allah di nga ko def moom tamit équipe bu mburu yi tamit ñu ngi di indi mburu yi ngir yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di lal yi waaye jaajëfal baax mboolem waa Ahlu Café Touba yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ni seetaan saa su ne ci liggéey bi nga xamante ni soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi ko liggéey fii ci jumaa ji ñu ngi jaajëfal